Fatou Pobar, t'as gis nga ma de dama sañse. Tey j'ai mis un costume à l'américaine. Mais da nga soxor. Dama mësa wax rafet na. Ah bon? Da nga may cipatu. Yow moom xam naa ni concours cipatu su amoon Sénégal yow la ñuy yóbbu. Cipatu moo tax sa gémmiñ gu gudd noonu. Mais wuyu ma Fatou Pobar ñaareel lay uddee te xam naa ni yow moom dangaa lamb. Mësuma gis góor bu fi ñëw seet si la. Dama sonn ci ndumbe ay grand boubou rek la may mel ni lappa lëpp. Ñëwal ma takk la ñaareel nga ñëw ci kër gi géré di sol ay jean ak ay body. I love you, je t'aime. Ndumbe I love you, je t'aime. Mais kii ku muy mbéj yow. Hey Alaaji Souloukhou yow lan moo tax nga ëbbali la nga daw nga romb ma fii tiitalu nga ma yow lan la. Chef de quartier li ma dal ba may daw su la daloon nga naaw. Déggali mu wax waxi dof yi du lii laay waxati. Doo taxaw nga kalamu nga waxu manu loo xew. C'est ma femme, chef de quartier. Elle m'a giflé et chassé de ma maison. Ma propre maison à moi. Ah bon? Chef de quartier da ngay ree. Yow ñu fol la chef de quartier pour ngay lijjanti problème si koñ bi ngay ñaawalaate. Hey noppi li tapeti bi nga doonu. Yow nga tapeti sa jabar ba pare yabu waa koñ bi yabu muusu koñ bi. Chef de quartier tu parles trop. Sama kër moo ngi tàq kay lijjanti ko. Waa léegi waxal yow lan mu jote ak sa jabar ba pare ma waxoo. Daf ma fekk may wax ak Fatou Pobar mu yaakaar ni dama ko nopp. Mu dër ma mbéj ba pare génneel ma kuuru roof. Koolu ko paa bu toll ni yow nga dokaani. Yow bu demee ba dokaani kay nga mën a ñeme sa jabar yi. Kaaral ma duguma solu daal ñu dem ndumbe yow la yabu waaye yabu ma su waxata man mu bàyyi. Chef de quartier elle arrive avec le kuuru roof. Hey Alaaji Souloukhou taxawal kaaralu man wéy. moo waay yow Souloukhou kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Souloukhou yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Souloukhou di coloré Souloukhou di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Souloukhou. yow Tiaya Souloukhou nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Souloukhou. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.